guy gi de bu yóbboo ñu ni seere la comme ni nga xamee ne nag garab dafa am taarix ndax gis nañ fi Sëriñ Tuubaa di waxtaanee di bind taarix tuddaale ci garab baayaatuhu fil bahri taxta sajara ak baayaatuhu fil barri taxta sajara fee dafa wax ni wal bahru musbidun wa xawli fajara fii mu ni wal jawwu tayyibun wa xawli barara loolu di wax ak laqad radiyallahu anil mu'minina is yubayyi'unaka taxta sajara histoire li tax ñu wàcce doomu aadama fii suuf garab la aadama dafa lekkoon ci garab mook xawaa garab goo xam si sajaratul xuldi la ko seytaane wax ni moom la tudd hal adullukum ala sajaratil xuldi wa mulkin laa yabla waaye kon mën na wax ni bu naan borom guy gi loo guy gi day seere rek te garab nag rams la ngir doomu aadama bi ko suñu borom wàccee ci suuf garab la ko booleel bu tawatee ci lay faju ay yéreem ci lay bàyyi ko meññeefam ci lay lekk moo xam nag façon garab yëpp yii day doon fruit wi wala mu doon lujum wala mu doon bu ñuy xolle wala bu ñuy toj kon sëñ Baylo bi mu fi ñëwee wax na ni guy gu am taarix la ndax guy la woon goo xam ni lépp li sëñ Baylo def guy gi seere na ko waaye ki féetee nii ngay seen si photo bi mooy taw sëñ Modou Lo mi sëñ Babacar Lo muy sëñ Modou Lo moom la ñuy waxtaanee léegi nii bu ñu bëggoon a xam loo xam si photo bi ñuy wane te sëñ Modou Lo taw sëñ Babacar Lo nekk si. waaw photo bi dafa am ñu wax ni 1916 la am ñu wax ni 12 la bu dee 12 moom fii la Thiès bu dee 16 la nag mën naa nekk Njaaréem waaye photo boobu itam am na ci taarix donte am na version yu bari bi ko tubaab bi bëggee ginnaaw sëñ Modou Lo dañ ko doon tuddee Cheikh Chef ndax moo yoroon protocole Cheikh Ibra moom la ko tubaab bi wax mu ni ko nag soo da ngay fexee xaar ba sëñ bi génn ba sëñ bi génn ni maanaam nga installé wu buy génn nga photo mais sëñ Modou tamit wax na ko ñu ko waxee itam Cheikh Ibra da koo laaj lu mu ci jublu mun ko faal xanaa da ñuy ñëw sa ginnaaw te bëggoon a xam jëmm ji nan la meloon ak yooyu aouzu billahi mina sheytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ni sante yàlla julli si sang-sang yi seydina muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou xalifatul xam tarixatul muridin yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér waaye noonu la ñuy ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall xalif général des Baye Fall yàlla na ko sunu borom yàggal fi te mu ànd ak wér di ñaanal bu baax a baax soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Abdoul Al Yaqin di ñaanal képp koo xam ne rek yaa ngi dégg Yaqin TV la chaîne de la certitude kilifa diine yi nekk si réew mi ak bitim réew ñëpp ñu ngi leen di siyaar di leen ñaanal tawféex tey nag ñu ngi fii si Thiès fan lañ nekk si Thiès mooy Looyeen kër Serigne Ababacar Lo bokkoon si ñi àndaloon maam Cheikh Ibrahima Fall waaye nekk jëmm joo xam ni macha allah sa mag ña la te wax dëgg yàlla liggéey ma digganteeg maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp ràññe nañ ko moo tax ñu ñëw fii si Madina Fall Looyeen Yaqin TV nag ñu fas yéene def 30 minutes Baye Fall 30 minutes Baye Fall yi nag dañoo fas yéene taxaw bépp ëttu maam Cheikh Ibrahima Fall boo xam ne nekk na fii si Thiès dinañ ko fexe ràññeelu nga xam ne boo ñëwee si gàmmu gi nga ñëw siyaare ko ñu dalal Serigne Moustapha Guèye di sët sëñ Baylo nekk fii si kër gi Thiès waaye bokk Touba sa kanam fii si Thiès di fi am taxawaay bu am solo sëñ Moustapha ñu ngi lay siyaar. waaw waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi delloo nuyoo ko siyaara sëñ Abdoulahi Yaqin ak waa Yaqin TV yëpp di nuyu tey siyaare mbokki taalibe yi mbokki jullit yi à travers le monde ñi nga xam ne ñoo ngi topp jaar-jaar mag ñi te di ko jaare ci Yaqin TV ngir di xam pinc l'islam yi nga xam ne ñu ngi fii Thiès te ay jàmbaari l'islam nekkoon fi taaloon fi taalub l'islam bàyyi fi itam ak njaboot lépp ci ñoom jiitu bàyyi fi ak njaboot gi di ko sàmm ba léegi fii nga ñëw nii teg mooy Looyeen benn ci yooyu la penc ki fi nekkoon di Cheikh Mame Baylo Cheikh Ababacar Lo waaye Cheikh Mame Baylo doon taalibe Cheikh Ibrahima Fall ba muy dina boo xam ne Gànjool la jógee woon en 1892 sanc fi tey jii fi ngeen ñëw ngir def découverte yi tàmbale rek mooy ñaanal Sëriñ Mountakha Bassir mu yàgg fi lool te wér ndax lu waaye def ci yoon wi rek moom la ko defal moom lañ ko sàmmloo ak Serigne Amdi Khady Fall xalifa Cheikh Ibra mi nga xam ne itam penc mi moo ko noote
waaye di nuyu tey ziar borom penc mi nag muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Lo ak mboolem njabootu Cheikh Babacar Lo gi fi nekk yëpp waaye di nuyu tey ziar mboolem penc yi nga xam ne ñu ngi fii ci Thiès nan ko waxee léegi muy soxna Saybata Aydara xalifa Serigne Abdoulahi Yaqin Diop Aydara ak itam Daabay waa kër Cheikh Moon Ndiaye Daabay ak Cheikh Mamadinil Munir mi nga xam ne moo jiite njabootu Alhaji Ahmad Baro ak mboolem kilifa yi lislaam yi fi nekk yëpp rek ñu ngi leen di nuyu nag bu baax a baax di leen siyaare di leen jot li ñëw siyaare sëriñ bi bisimilah macha allah xam naa nag si njëlbeelu waxtaan gi ñu leen di xamal ni leen 30 minutes du Baye Fall pour waajale ko gàmm gi ndax waa Baye Fall yi nekk si réew mi ak bitim réew ñëpp fi la ñuy gàmmoo Thiès mu nekk tew feexu Thiès macha allah te Thiès nag ngan loo xam ni di ko dalee xalif beeg njabootam ak taalibe yeeg yëpp Thiès la ñuy ñëw te bëgg na ni boo ñëwee Thiès si gàmmu gi nga xam ëttu maam Cheikh Ibrahima Fall yi yaa ngi leeral seen Babacar Lo si ñëwam Thiès xam nga ñu bëri dañoo xamul ni suñ Babacar Lo maam nekk na sa mag ña waaye nee nañ ndax moo indi maam Cheikh Ibrahima Fall fii si Thiès. waaw mën na noo wax loolu ni sabab bi tax Cheikh Ibrahima ñëwoon fii Thiès 1904 la ñeen nañu wax am nañu wax ni déedéet 1904 dafay yeble woon waaye 1906 la fi ñëw waaye ñëw googu nag sëñ Bay Lo la dalaloon moom fii ci kër Alaaji Ahmad Baro te la waral itam moo ko joxoon ndigal mu ñëw fii 1892 boobu daa fekk rek Cheikh Ibrahima doog a bawoo Touba ci li taarix saxal ginnaaw feeñu Cheikh Mouhamadul Amin mu mag muy sëñ Baara mu mag la sëñ Touba yee woon ñeent ñi nga xam ne sanc ndoo woon naa ñoom Touba muy Cheikh Massamba Diop Sam ak sëñ Ibrahima Sarr Njaañ sëñ Dame Abdourahmane Lo ak Cheikh Ibra loolu la xeexoo bi war a tollool muy loola 1889 la ginnaaw ba ñetti at 1889 boobu la gisee ak Cheikh Ibra ndax bi ko sëñ Touba yeewee da ko wax na doxantu jëm booru gànnaar di dox guddi jëm booru Ndar di dox guddi yi tey noppalu bëccëg gi am ci bëccëg goo xam si nag ci la gisee ak sëñ Bay Lo ci daara jam nekkoon di jàngale moo nuyu ko sëñ Bay Lo daloo ko sàkko itam mu sax fa ñetti fan ginnaaw ñetti fan ni nag la jébbalu ci moom loolu nag indi woon jafe-jafe ginnaaw jàppoon na ni sëñ Bay Lo kilifa la goo xam ne warta amaat kilifa sëñ Bay Lo xamal leen ni leer bi yàlla demeewul noonu kii dafa am lu may sàkku ci moom loo xam ne soo loola xasee takk dootul fayati mukk taal la boo xam ni saa bu ma fi jógee ku ma fi bàyyi dana ma man di wut te loolu nag ba mu koy wax booba téeméeri at ak lu topp la waaye tey ji ab xalifa ma ngi fi àdduna yëpp di ko siyaare muy Cheikh Amadou Moustapha Lo booba loolu la bëggoon waaye 1892 bi mu gàddaayee ñëw fii ba mu am fukki at ak lu tofal la fi Cheikh Ibrahima doog a ñëw nag fekk ko fi sax fi atum yàlla dellu waaye sàkk ko nag ni ko na ko fi utal barab ndax Thiès xemmeem lu na sëñ Bay Lo ak ci ndigalal Cheikh Ibra fàggu fi barab bii nga xam ne tey mooy kër mag moom gi njëkk ci kër Cheikh Ibra ndax Cheikh Ibra bi mu fi jógee mboolem kër yëpp féetale woon nañ ko lenn ci njaboot gi waaye kërug Thiès gi moom féetale woon ko woon kenn loola nag tax na moo mujjee doon kërug mag moom ku fi nekkal Cheikh Ibra di fi gàmmu si ba sëñ Amdi Xadi Fall mi yàlla na fi doole yàgg te wér geneen kër gi ko ñaareel mooy kërug Jannatu Maxwa nga xam ne moom sëñ Laxate ko joxoon njabootu Cheikh Ibra sëñ Modou Falilou Fall tabax ko te mooy fii nga xam ne sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Menda nekkaloon na fa Cheikh Ibra nekk fa jamono yi itam njabootu sëñ Amdi Xadi Fall nekk fa ngir dafa nangoo liggéeyu taalibe yi dafa béralee itam ndigal yi kon mën na wax ne loolu lépp mu ngi sababloo nag moom mu ngi sababoo ci ñëw gi fi sëñ Bay Lo ñëwoon ci ndigalal Cheikh Ibra 1892 macha allah si leer yi waaye bu ñu delloo ginnaaw sababu sëñ Bay Lo si jaayanteem ak bi mu jugee Gànjool la jógee ñëw ci fii si jànqeen muy Thiès lan la jànkoonteel ba ak si Thiès waaw loolu nag mën na wax ni la cay jafe-jafe dafa tàmbalee ci Gànjool mooy ba mu jébaloo ci Cheikh Ibra rek te fekk boobu mu amee ay garaat ci diine yoo xam ne jàppoon nañ ne doy na ndax aalim la woon ci mboolem funuunul ulum yi funuunan sabta di woon wàllu yu waxtaane déwén di borom gis bu neex di woon muxaddam ca tarixa ba mu nekkoon di woon kilifa daal ci mboolem fànn yi nga xam ne kilifa yi diine tarixa Cheriful Fatimi Cheikh Ahmad Tidiane Cherif ndax xam nga ni murit gi moom ñi wuy si Sëñ Tuubaa ñëpp kenn ko nekk yaa nga woon ca tarixa waaye dañ fa doon xaar wooteb Sëñ Tuubaa ñi war a am cër ci Sëñ Tuubaa ñëpp bi Sëñ Tuubaa ñëwee ñoom ñëw nañ jël ci seen cër moom mi nag ñëw na jël ci cëram waaye cëram ci Cheikh Ibra Fall baabu muy dina la jaar loola waral ba mu ko gisee rek xam na ne li muy bëgg ci yàlla ci Cheikh Ibra la koy amee
laa tax nag noo xam ne fa mu nekkoon yàllaa nga fa tarixa ba mu nekkoon mooy nu mu mën a xàmmee Cheikh Ibra te booba yàgg na booba Cheikh Ibra sampagul kër yoragul njaboot waaye nu ko sëñ Bay Lo mën a xàmmee ak nu mu mën a xàmmee leerug Sëñ Tuubaa bala jiitu Cheikh Ibra ñëw sax daana waxtaane ni am na leer gu feeñ fii penku ku fa dem sa kii jeex sa réer jeex kon mën na wax ni tarixa ba mu nekkoon amee na fa ilaahiya ba doon fa kilifa ndax ilaahiya gaa tax mu mën a toog di gis Sëriñ Tuubaa ak leeram ndax waxoon na ni am na leer goo xam ne feeñ na ca penku ku fa dem sa réer jeex waxtaane ko jarbaatam bu tudd Baaba Ndàkkan ba ni ko nañ jëw dëkk bi nañ jëw dëkk bi mooy kaa ñu waxtaan woo xam ne waxtaan wu biiree la mu ànd ak Baaba Ndàkkan ba ci montagne bi ci ginnaaw dëkk bi mu ni ko man de damaa gis leer gu feeñ fii ci penku goo xam ne ku bëgg sabtaal bañ a fay da nga fa dem ba mu ko waxee ne mun ko lu yaaram man de ni nga toog fi di wax ak leer ak jéneer booy séen ak yooyu man loolu xawma ci dara li ma xam daal mooy yow laa xam doy nga ne sëkk imaam doy nga ne sëkk xibla foo jublu rek ñu jublu fa mun ko waa kon loolu denc ko ba suuf gelaw bu suuf gelawee ma am ñu ma àndal dem seeti ko waaye laataa suuf gelaw nag ci la fa Cheikh Ibra Fall ba muy dina agsi mooy li ma junj noonu ci tàmbali gi rek dama koo tënk ba mu ñëwee fekk na Sëñ Bay Lo di jàngal mbooloo ndax tund wa lam fa siwee woon ba tax ñu joxe ko noonu bopp joxe ko noonu itam nopp wala joxe ko noonu sax jëmm mooy xam-xam baa tax ak wilaaya gu mat ga sëkk ak melokaan wu rafet wa nga xam ne mbooleem liy taaral doomi soxna ci xeetu saraf amee woon na ko woon ndax am na saraf yi tedd nga muy saraful nisba ndax ay maamam ñoo sampoon dooguloo googu mu gane àddina ay maama ko sampoon te ban fii ñëw itam wax nañ ni sax ci penku lañ bawoo penku nag yaatu na lool fa la nu bawoo ñëw fi ngir taalub lislaam noonu Sëñ Tuubaa waxee ni saxaaba yi doon def xam nga loolu dogul benn yoon mooy islam fu mu agsi rek ginnaaw yonent bi am na jàmbaar ju ko fa agsi ba Sénégal gi am na ñu fi dugal lislaam waaye ñii sant loo bokk nañ ci moom muy aale loo googu ñuy wax kon saraful nisba googu amee woon na ko bi ci des muy saraful ilmi xam-xamu tedd ngay xam-xam amoon na ko ba gox boobu daanañu ñëw leente ci masala wala ñaari borom xam-xam lu ñu werante ñu ñëw ci Sëñ Bay Lo mu gindi leen ci ndax daqaa'iqul ulum ilmu raasix da koo xamoon ba tax na tey keppaaram ay boroomi xam-xam moo daan boof di xaar mu tijji mu séddale woon nag ay waxtoom nga xam ne bis bi lépp am na lu muy def am na ci waxtu woo xam ne dana waare waxtu woo xam ne dana jàngale waxtu woo xam ne nag ci boroomam la koy nekk waxtu woo xam ne dana atte xaadi la woon waxtu woo xam ne dana taxaw ci masuliye doomu aadama yi comme daa kilifa la woon goo xam ne matoon na sëkk waaye bi Cheikh Ibra ñëwee itam nuyu mbooloo mi fay ñu Cheikh Ibra moom lañ ciy déglu dañoo kon ne ci seenum njàng rek kon ne ci jotaay yooyu ndax kenn ko ne xam ne lim leen may ci waxtu léegi mu jeex te ak bëccëg la waaye teewul nag mu ni teg xool Cheikh Ibra gis ci moom mandarga yi tax mu mën a daloog moom mun leen fay leen gawar gi ñu fay gawar gi mu ni leen na ngeen ko fonk na ngeen toppatoo ngan gi ñu gis ko sax moom jëmi boppam muy def fi'aliyaat yoo xam ni kilifa gu toll nii ku mu koy defal rek am na lu yàlla làq ci yow ci wàllu toppatoo Cheikh Ibra ba yàgg ñu ne bakka kat sonn na ci ganam gi loolu la ko waa Gànjul doon woowee bakka mooy Babacar jun dagg comme niñ naan tafa wala yemu ci Mariama yooyu ñu ne bakka sonn na ci ganam gi yow kon niñ ko ci jàppale waa dëkk ba nag fonkle ko ngan li sotle ko ba ngan gi neex lool waaye teewul nag ginnaaw Sëñ Tuubaa dafa joxoon Cheikh Ibra ndigal guddi gu ne nay dox guddi yi doxug reñaan la ko sant bi guddi gi jotee Cheikh Ibra bëgg a reñaan Sëñ Bay Lo sàkko mu fanaan ñu juboo ci loolu mu fanaan fa benn fan ñaareelu fan ba itam Cheikh Ibra takkaat ci guddi gi Sëñ Bay Lo sàkk ko ba muy ñetti fan ñetteelu fan ba nag li tax Sëñ Bay Lo teg ko fa ñetti fan yooyu am na lu mu doon seet diggam ak boroomam ndax kilifa la goo xam si moom du juum donte yaral xafaaya bi aynil xalbi zahiratan kama yushahidu ma taxtal akinnaati du tee itam mu jëfandikoo zahir moo tax mu di seet li ko boroomam xamal diiru ñetti fan waaye nag téere ba nga xam si moo ko daan xamal kumpa yi téere ba daa gàntu moom indiwul ci mbirum Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra dara Cheikh Ibra nag junj na loolu Sëñ Bay Lo ba ne ko maag Sëñ Tuubaa nekkuñu si ay téere ci boobu kii ni ko sun dalaakoon bi ne leen démb ci guddi sonn nga lool ko waaw mun ko maag Sëñ Tuubaa dañoo néewul ci ay téere ndax téere ya xaraf ya jàppul Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra waaw xafistuma zuyinat anit dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri si mi wax ne làq na lu ne ci ay téere na am waaye làq na itam lu newul ci ay téere wa xatta an ni man xitaatuhu wajab wa zaaka an gayri rasulihi tajab amee naa mbóot yoo xam ne jàng lu tax nga xam ko te mbóot yooyu yàllaa ko lëm ci man ku dul yonent bi xamoo ko léeg-léeg wala xaada sirran gaaba an xayri yi mox yi mbir sunu borom moom mën na ci man mbóot moo xam ne ku dul yàlla xamoo ko loolu nag moo waral ba Sëñ Bay Lo seete Cheikh Ibra ne ko bul sonn ci loolu mag Sëñ Tuubaa doonu gis ci biir téere yi
loolu nag Cheikh Ibra doon na njëkk a seet na Serigne Taïba Dakar ci njàng lay xamee pexe bi muy wër Serigne Touba wëroon na ko ba wër ko ci ñi koy seet ci téere waaye gisoon na ne ka muy seet ba tey du ko téere mën a peeg moo tax Cheikh Ibra teel na ci Serigne Mbaye Lo ni ko du mbirum téere loolu war nag Serigne Mbaye Lo téere yaag xam-xam baag yëpp du ko jébluwaale ci biir yoon wi dugg ci li ñuy tuddee xidma nag def na ci lu bari léegi nag li ngay waral ni lim jànkonteel ba ak si fii laa doon njëkk indi cëslaay gi ginnaaw kilifa la gu woon gu toll noonu mu jékki-jékki topp koo xam ne nit ñi biñ ko xoolee dañoo jàpp ni am na lu manqué le ndeke wilaaya gi lay nëbbee loolu moom Cheikh Fall Babu muy diine waaye booba ku Serigne Touba moo wane ni ñuy jëriñoo ci Serigne Touba ñëw nag ba ci sa ëtt tey yàlla xamal la ni kii li ngay bëgg ci sa digganteeg sa borom mën na la koo defal su boobaa xam nga dootoo nangu muy raw njaboot ga nag lépp ci dëkk ba gisee woon ko noonu dañoo daal di génganteeg moom ci njëbbal gi nangu seeni doom ba yàgg ñu ni ko nag bu dee dil siwaatoo ci li nga nekkoon say maam nekk ci da ngay daal di génn dëkk bi loola itam ban ko jéemee ginnaaw xam nañu wax képp la du sotti dañu ko dem kalaamee gouverneur général bi yilifoon AOF Ndar la nekkoon gouverneur général itam woo Serigne Mbaye Lo ni ko say mbokk dañ la fay kalaame say mbokk kalaame nañ la fi wax ni da ngaa indi lu bokk teg lanu xamoon Serigne Mbaye Lo ni leen du dara lu dul gis njëriñ lu yaatoo yaatu loo xam ne njëriñ luy wéy la ma bëgg sax ñoom ñi ñu jariñu ci mu ni ko nag biir waxtaan wi bi ma la enquêté déglu la ci audition bi ma doon def xam naa ne yow mii doo niti caaxaan te itam dara ñoru la nii ñu wax ni noonu nga amee ci ay pouvoir ak nii nga fi dikkee nii maanaam solo ngëndal ak melokaan wi nga mel ak ni nga juboo sa borom yow àdduna tax laa jóg waaye bu ma sañoon nga bàyyi leen ak seenu dëkk yow sunu borom def na ci yow loo xam ni foo sanc du wéet mooy ku nit ñi topp nga xaayit nga daal mooy leadership nga kaay ma jox la 4 kilomètres fii ba Gabon fu ma ko bind décrété ko boo demee tàllal ko dañ lay daggal 4 kilomètres carré su boobaa nga mën faa dëkk yàgg sa njaboot su ko defee nag sa ñaari doom yi nga tudd ci biir waxtaan wi audition bi muy Modou Lo ak Soxna Khady Lo ne nga sax nañ ñëw ci waxtaan muy sëñ Modou Lo nga jox ma leen ma dugal leen école fii des chefs su ko defee ñoom buñ génnee ëllëg ñi yilif réew mi ndax ñun yàgg dañ leen jàngal ni ñuy gouverner ak yooyu rek buñ demee nag yow sa doom dana bokk ci ñuy yilif dañuy yilif kii chef de canton yi réew mi Serigne Mbaye Lo ni ko sama ñaari doom yi ngay wax ni sax am naa niser ba ma jébbaloo rek laa niser jox leen Cheikh Rafal waaw kooku ni ko itam wàllu dëkkuwaay bi ba tey may naa la ko danaa war a am dëkkuwaay boo xam ni doo ma ko tànnal Cheikh Ibrahima koy tànnal léegi nag gouverneur ni ko kon maa ngi déglu ba xam boo waxtaanee ak sa kilifa boobu lan nga may indil ci rapport bi mu ñëwee la yónni Serigne Abbas Sow ab taalibeem la mu dem fekk Cheikh Ibra tugg ndax Cheikh Ibra bi mu jógee Gànjool foofu ñu naan Dóob daa dox 2 kilomètres muy tugg mu sanc foofu ginnaaw ba nangami weer mu sanc Tasineer fa la ay taawam gane àddina Serigne Modou Moussa Fall Serigne Fallou Fall ak ñenn ci mag ñi fa la ñu gane àddina waaye bi mu yebalee Serigne Abbas dawaa fekk Serigne Mbaye Lo wax ko ni situation bi demee ci tënk rek mu ne ko boo demee de ndax ba mu ko yebal nee na ko boo demee déglul kaddu gu njëkk gi nitu yàlla kaddoom gu njëkk gi da nga koy déglu ak kaddu gan mooy loo xam ni waxtaan wi laaj ko woon far mu tudd ko loolu dégluwaale ko nga jàpp ko baax Serigne Abbas Sow keroog ba muy génn penc ma nee nañ aw xel la génne ndax ab sàmm la woon bu miin àll bi boo xam ne fi ko Serigne Mbaye Lo yónni mën naa dem dikkaat te du gàllankoor ndax yooyu jamono àll bi leerul waaye ba mu demee nis tuuti la dikkaat ni ko nee na jànqeen ba Thiès jànqeen ba Gànjool foofu nekk jot si na fa jànqeen nag booba jamono mooy Thiès loola waral troupe théâtrale bi fi nekkoon ñu koy tuddee jànqeen production ndax booba turu séeréer si ñoo fi dëkkoon mu ni jànqeen de xamul fu mu nekk waaye naa fa dem ndax mooy gan ci waxtaan wi Gànjool moom xam nañ ko waaye jànqeen leen xamul mooy gan ci waxtaan wi te mooy baat bu njëkk bi mu wax daan ne nañu àndal ñëpp takk ñu fas yéene gàddaay dëkk bi bàyyi leen ak moom ba mu demee nag la ko yëgal gouverneur général ni ko banaa leen ak dëkk bi ndax da ko wax ni ko Cheikh Ibra bu nee naa fi toog joxuñu ma lekk ñoom ñi samay doomay baay rek lañu ak samay baay dëgg la waaye joxuñu ma lekk joxuñu ma naan wëgg luñu ma samay fas suqi luñu ma sama fas kon loolu maa ko yoral sama bopp su nee naa toog damay toog xat-xatloog ñoom su nee naa génn nag soxlaatuma fa dara waaye keroog boo seeree nee na gàddaay dafa wax ni lu mu fi mënta bañ a bàyyi lu mu mënta topp rek naa ko fi bàyyi donte doom ji ma jur la Modou Lo mi baaleex na su taxawee ni du dem du ma ci sonn dama ko fi bàyyi soxnaak lépp laa ci yemale waaye képp ku nangoo ànd ak man te majeur yéen tam gore leen ñooñu ne ko loolu kay baax na yow comme génnal suñu dëkk rek comme yow léegi li fi maam yi indi woon xeeb nga ko te nangam ak nangam di topp ji koo xam ne loola nag ak dimanche la takk gàddaay gi ànd ak ñi muy àndal waaye nag mbooloo ma mujj naa law
ndax nit ñi miinoon nañ ko ci li ñu jot a mos ci yàlla moo leen ci màndal day waxtaanee xam-xam dëkk ba itam dafa mel ne moo doon jant bi koy leeral comme léegi jug na ni ngir gàddaay ñi bëgg lu baax ñëpp dañoo jug ànd ak moom moo tax gàddaay gi xumb goo xam ni lu bari ci waa dëkk ba dañoo toog ba yaa ñu ne man damay dem de keroog noonu la mbir ma demee ñi nar a dem ak ñi nar a dem waaye bi ñu gisee takkaay li gawar yi te yàlla mayoon na ko barke may ko kattan ndax kuy gàddaay ci boobu jamono ànd ak lu mat téeméeri nit yoo xam ne ànd nañu ak seen njaboot te xiifuñu maruñu raflewuñu kon yow mën nga sa bopp suñ layloo amul fun ma sa waxee jamono mas na koo jàpp ba yooyu ay xéewalam bi fi Cheikh Ibrahima ñëwee rek ngan gu njëkk googu atu yàlla bis bu nekk mu reyal ko gilleem 365 jours bis bu nekk gilleem booba ñu ko mën bariwunu te loolu bi Sëñ Maxtaar Lo ànd ak lenn ci njaboot gi dem seede ji alaaji Ahmad Baro njaboot alaaji Ahmad Baro moom alaaji mat jigéen dafa wax ne man de xawma lu Cheikh Ibrahima defal Sëñ Bello waaye xam naa lu ko Sëñ Bello defal ndax géttam gi fii la nekkoon waaye bis bu nekk dañuy inxiraan dañuy loj gilleem yi di loj ba nga ni gétt gi jeex na buy terle kër Cheikh Ibrahima ndax mësta nangu kër Cheikh Ibrahima ñu sam fowaañ Cheikh Ibrahima nee na fii Thiès atu yàlla woo xam si boo ñëwee doon wër fowaañ bi nekk doo ko gis fii la Sëñ Bello di toggee li ñuy xewloo bagaani bëccëg yi ñi koy yóbbu ñooy indi booli ndekki yi bagaani reer yi ñi koy indi ñooy indi bagaani añ yi ñi indiwaat bagaani ndekki ñooy indi bagaani reer yi loolu la ko saxal at loolu def na ko kon bi ñi mu àndaloon la ñuy doon booloo seen xel dal na ci ki nu àndal benn escale nag la gàddaay gi génne ni def nañ ko escale muy fee ñuy wax ngas ca wetu ngaay foofa itam ba mu fa àggee te googu la guddi sëñ mu njaay ngas ma fa nekkoon ak njabootam dañoo daal di takk ànd ak moom ci guddi gi mu ñëw fii Thiès 1892 dal ak alaaji Ahmad Baro kër gi mu ko dalaloon tam mu ngi foofu ci wetu armeel yi mu sax fa ay at ñaar fukki at ak ñaar dëkk na ko foofu kër alaaji Ahmad Baro am ndigal ci Cheikh Ibrahima 1914 boo ko jéggi raay bi moom Sëñ Bello toxu ci fii Medina Fall sax ci barabam bi boobaay léegi nag jugaatu fi ba keroog ni mu wuyjee borom moom Cheikh Ibrahima joxe ndigal ñu denc ko fii ci guyam gi wax ci itam ay wax nag ni li tax ñu denc ko foofu kon mooy maag Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima lañ ko sox maag Sëñ Tuubaa lañ ko soxlaa ëllëg la ndax wàllu yi la woo xam ne buñ dëkkee ëllëg yooma xiyaam digganteem fii ak fa Sëñ Tuubaa ne diggante fii ak pekk bi ku fi tëlee dina la mën a indaale loolu moo tax nan ko denc foofu ñu indi ko fi moo tax ñu indi ko fi macha allah sëñ Moustapha Guèye si waxtaan bi ndax waxtaan bi da ko tënk rek waaye boo déggee waxtaan bi mais mag ñi yàgg noonu jaayante seen diggante ka leen yàlla booleel moo tax nag lii ab jaayante dëgg la nga bàyyi sa dëkk bàyyi léppoot ginnaaw lépp topp maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridine di sant bu baax tamit képp koo xam ne yaa ngi suivre à travers le monde di wax ni tey jii le 14 août 2026 macha allah mu tombé vendredi bis bi day sama bisu waajur bi mu génnee àdduna sama waajur bu góor mi ngi génn àdduna le 14 août 2004 waaw mooy bi seen juróom-ñetti fanu Serigne Moutada Mbacké si la génn àdduna ñu yóbbu ko Touba le 15 août kon le 14 août sama bisu waajur la di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex yàlla yokk ay leeram si barke borom Touba ak sama waajur bu jigéen macha allah si Moustapha bu ñu delloo si guy gi ndax guy gi boo xoolee ni mu mel si bind ak taarixu guy gi ndax taarixu guy gi boo xoolee nekk na barab boo xam ni ñu bari xamuñu ko duñ ko xam maanaam lu tax duñ ko xam parce que dafa làqu ni mu nekkee si ginnaaw barab bi lan ngeen mën na nettali si taarixu guy gi waaw guy gi de bu yeboo ñu ni seere la comme ni nga xamee ne nag garab dafa am taarix ndax gis nañ fi Sëñ Tuubaa di waxtaanee di bind taarix tuddaale ci garab baayaatuhu fil bahri taxta sajara ak baayaatuhu fil barri taxta sajara fee dafa wax ni wal bahru musbidun wa xawli fajara fii mu ni wal jawwu tayyibun wa xawli barara loolu di wax ak laqad radiyallahu anil mu'minina is yubayyi'unaka taxta sajara histoire li tax ñu wàcce doomu aadama fii suuf garab la aadama dafa lekkoon ci garab mook xawaa garab goo xam si sajaratul xuldi la ko seytaane wax ni moom la tudd hal adullukum ala sajaratil xuldi wa mulkin laa yabla waaye kon mën na wax ni bu naan borom guy gi loo guy gi day seere rek te garab nag rams la ngir doomu aadama bi ko suñu borom wàccee ci suuf garab la ko booleel bu tawatee ci lay faju ay yéreem ci lay bàyyi ko meññeefam ci lay lekk moo xam nag façon garab yëpp yii day doon fruit wala mu doon lujum wala mu doon bu ñuy xolle wala bu ñuy toj kon Sëñ Bello bi mu fi ñëwee wax na ni guy gu am taarix la ndax guy la woon goo xam ne lépp li Sëñ Bello def
guy gi seere na ko bi mu fi jógee itam ak njabootam itam bàyyi ko fi ngir ni ma wax rek symbole la ndax wax nañ ni guy daanaka Afrique rek lay sax yooyu yëpp am na lu muy fàttali nit ki nag ci cosaan am na lu muy fàttali itam nit ki nag ci yërmande loola nag garab gu nekk lay sa barke mooy ñala ronu lañ fa yàgg def waaye ronu jaww ji rek toog fi xel mën na cee daal ndax des day barab boo xam ne bu du woon guy gi sax day barab boo xam si dafa bokk ci buqaatul mubaaraka yi mooy ñu tuddee baqaayul ard yi ci barkeel ñu koy tuddee ay xurmatillah ci la bokk waaye nag guy gi nit ñi faral ñëw di fi toog di tawasulu seen borom di ñaan am ñoo xam si itam dañuy ñëw am aajo dox ay tànk ba agsi fii ci guy gi ñaan seeni soxla di faju loola nag du caagi ne day guy gi sax waaye ki nga xam ne moom moo fi defoon guy gi te di ko wétali ko loola mooy faj aajo ñi nga xam si ñoo fi ñëw waaye wax naa nag ni garab kenn mënu koo defar yàlla rek ko koy defal te guy gi nag mu ngi fi ay at yàlla ay at waaw ay at yu bari ay siècle sax fi kon loola lu symbolique la mooy ramsiyer mooy lu mandarga la loo xam ne soo ñëwee ba ak si xool barab bi di nga xam ne am na lu barab bi kii kon ndax bu guddi jotee ñëpp mën nañoo tëri waaye guy gi moom boobaag léegi fi la sax mooy wéttalu barab bi lu fi mas a xew na kon moom seere na ko moom ndax moom mos fee jóg loolu boobu moo waral nag barke boobu nit ñi di ko waaw macha allah damay faral di dégg ay doomu aadama yoo xam ni dañ koy wax te muy kilifa ku mu mënti doon mu ni xamoo ñu ni lu mel ni ay garab nit warul ñëw di ko siyaare wala ñu koy jox benn mandarga benn daraja ji lan moo waral doomu aadama yi di wax loolu muy kilifa ku mu mënti doon ak ku ko mënti wax. waaw xam naa ni lañ waroon a wax mooy desul jaamu ko dul yàlla. waaw loolu moom mën nañ koo wax. waaye nag màggal lu yàlla màggal loolu saxaaba yi defoon nañ ko. ndax mas nañoo gis Abdullahi ibnu Omar wala Abdullahi ibnu Abbas kenn ci ñoom. mu fonk ak ëkk saa su xëyee di bale ëkk gi di ko an di ko parfum yooyu ñun ko waa ëkk gi loo ci kii mun damaa mas a gis yonent bi wéeru ci attention maa gisoon yonent bi wéeru ci moo tax te ci taarixu kii bi gis nañ génn ëkk goo xam ne dafa nekkoon ci wetu kaaba gi fan doon jullee yéen saa salaam daa fa taxaw di wéer ab loxoom ñuy yeesalaat kaaba gi jële fa ëkk gi waaye keroog ëkk gi dafa nit ñi comme aw nag ni muy def di yuuxu ba yéen saa salaam ñëw jël loxoom teg ko ci mu doog a dal kon lépp loo gis surub suñu borom taxaw na ci wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi garab am na ay secret yu ci nekk lu tax tey nit tawat dal ko joo xam si tawat jooja xawoon na koo mën a faat mu naan garab wér kon garab wa in min shay'in illa yusabbihu ak li suñu borom wax walaw annama fil ardi min sajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'di sab'ati abhurin ma nafidat kalimatillah kon ndeke turi suñu borom yooyu loo gis da caa taxaw bul xeeb dara ci biir kawnu bi waaye na nga xamee nag li ñuy tuddee ta'zim ak ta'abbud moom muy jaamu yàlla lañ ko war a defal waaye barkelu moom du fi jug ndax xajarul aswad mi aw xeer la waaye dañ koy wër ak di ko fóon kaaba gi itam ay xeer la kaaba gi ay xeer la waaye dañ koy wër bi am na lu muy symboliser mooy li fi yàlla def lii koy mandargaal nga ñëw di màggal loola ndax sunu borom fu mu def dara day am lu ko mandargaal bi mu namee suuf leer noonu na ko def ne waaye jant bi la indi bi mu namee guddi ñu mën cee tegtalu wa alaamaati wa bi najmi hum yahtadun bidéo yi la indi loolu yooyu yëpp su ko neexoon mu bañ cee feeñ waaye yooyu mu feeñ nga xam ne ay mbindeefam la dafa am lu muy fàttali jaam yi looloo waral tey laqad radiyallahu anil mu'minina is yubayyi'unaka tahta sajara dox mën a tahta sajara te waroon wax ni fil buq'ati rek kon bu nee tahta sajara garab ga am na lu muy symboliser bu suñu waxee bàyyaatu fil bahri tahta sajara ba tey loola am na lu muy symboliser kon boo gisee nit yàlla daa toog ci barab jug fa ñu koy màggal loolu mën nañ koo royee ci sahaaba yi ndax yàlla ja ca nekk muy ilahiye ja ca nekk loolu la ñuy topp waaye topp ñu jëmee garab gi kon mënees naa bañ a jékki-jékki rek ba fuyee loolu ndax am na ci taarixu islam ay garab yoo xam ne dañ leen di màggal xeer wu ñuy màggal di ko fóon barab boo xam si dañ koy màggal di fa simmi ay dàll faqla'na alayka fa innaka bil waadil muqaddas waxoon na Moussa ni ko simil say dàll kon nii taalibe yi di def lépp suñ ko xoolee suñu borom digaloon na ko ay yonent ay boqan waaye boqan yooyu nag du fépp waaye ay sha'airillah la yoo xam ne suñu borom ko tànnal boppam la fa nekk itam moo ko fa def nit ñi di ko dabu macha allah tamit li mu si dolli rek mooy garab li mandarga gi muy am ak wàccuwaay bi muy am boo xoolee jannaaw yi yëpp boo xoolee jannaaw la tax muy def tàgg si kaw di fa dëkk te am na jannaaw yoo xam ne dañoo jubóog suñu borom di def li doomu aadama yi di def jaamu yàlla ji ni jaamoo yàlla rab ak jinne lépp dafay nekk waaw garab moom mu doon moom dong xaw naa doy waxtaan ndax nee naa bi ni tàmbali li tax doomu aadama wàcc fii ci kaw nu bis garab la woon waaye bi mu wàccee itam garab la doon jëfandikoo
ëllëg tamit àjjana togg amu fa togg kenn du fa teg pool di togg wala muy saaf dara ay garab a fa nekk yoo xam si àjjana lépp ay garab la nit ñi di ci jëfandiku yonte yàlla Yunus bi ko suñu borom tegee natt boobu itam ba mu ko dekkalee garabu yàqatiin mooy garabu naajo la saxal mu lekk ca ba ni mu nekkee woon ci biir jën wi ñàkk oxygène ni yaram yi meloon am ay bouton yëpp dañ garab moom li ci nekk ci ay manaafi'a da dul jeex mukk te nag ku faju wér yàllaa la wéral waaye da nga koo jaare ci garab kon sirru baa ngi ci ku lekk suur da nga koo jaare ci meññent mi waaye sirru bi suural sirru suñu borom la te loolu ci garab gi la ko def kon mën nañoo wax ne rek garab ramsi la bu suñu borom wàcce mu nekk wéttalu doomu aadama man di ci fàttalikoo suñu borom su dee nag nit yàlla itam da ngaa ñëw fekk mu jëmbatal ko boppam ñu dagg ca daqaar ga di ci barkeelu wala di ca akkateeg yooyu loola dafa am ay manaafi yu ci nekk yoo xam ne moom la nit ñi dabu dafa nekk ci garab rawat na ne nitu yàlla ki nga xam ne loxoom barkeel na lu mu laal mu barkeel samp ko fa ndax xam nga bu ñuy wax bi suñu borom wax ne subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa allazi barakna hawlahu garab gi sax kay fi ndolo garab gu saxee foofa wala garab gu sax ci xurumu màkka bi amul atte ak garab gu sax feneen ndax garab gi sax feneen bu la neexee nga rëbb ci wala nga dagg ci waaye garab yi sax ci biir xurum bi dañ daan tere ku ci akkati boo ko defee sax bàkkaar la wala nga rëbb fa ca biir la fa ne ci ay ndogment suñu borom dafa tere ku ko rëbboon lu waral kon mu terelee mooy biir barab bi mu nekk màggaayu barab bi mooy jeexital ci garab ga fa ne di jeexital ci ndogment ma fa nekk di jeexital ci suuf sa fa nekk di jeexital ci lépp kon loolu moom ma tawee di dane xas ci biir alxuraan ku ko xam nag xam nga ko ku ko xamul nag xamoo ko waaye garab léppam ilaahi lépp njëriñ la sax loolu moom garab moom boo demee pharmacie sax booy jënd ay doom sax da nga naan garab gi lay fekk faa nga jaay ma garab waaw yooyu ñuy defar noonu ci garab la bàyyi ko médicament moom ci garab rek la bàyyi ko wala mu doon shifaa muy saafara te saafara nag wa nunazzilu min al-qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma wa shifaa min kulli daa mooy indi ndox nga indi ndox mu ñaan tifli ci wala indi suuf nga indi suuf mu ñaan ci tifli nga kii taje loolu moom shifaa la waaye li ñuy tuddee dawaa moom garab lay jógee kon nag kon garab yi ngi noonu war may nañ koy gën a jox garab yi te am na solo lool ndax xam ne yàlla moo ko def dañ ne ko ba kër sa bu amul garab sax wér ga wér sa du fa am fa dañuy soxla sax ñuy def ay meññeef yu mel ni ay garab yu fay am bi ak oxygène bi nga soxla dañuy transmettre ànd ñoom dañuy soxlante yow li nga soxlawul ñoom soxla nañ ko waaye ñoom yow li nga soxla ñoo la koy indil bu garab yëpp dee woon daal nit ñi dee moom bu garab yëpp dee woon faaw nit ñi dee dëgg la de wallaay ndax boobaa meññeef yi nii lekk dootuñu ko amati li ñuy fajoo itam dootuñu ko amati te itam daañu rafle kon ndax lii nit ñi sol di tissu ak liñ koy ñëwee lépp ci garab la bàyyi ko macha allah occasion la boo xam dañ koy annoncé pour ñu jàllale waale ko waaye ñi ngi kër seen Babacar Lo mi àndaloon maam Cheikh Ibrahima Fall jóge Gandiol ñëw fii si Thiès ñu denc ko fii si barab bi di looyee nekk fii si Manna Fall kon nag mi ngi noonu waaye dañ leen di xamal ni photo maam Cheikh Ibrahima Fall bii nekk loo xam ne àdduna bépp xam nañ ko muy photo bii maam Cheikh Fall photo ak mbooloo mi ngeen di gis waaye ki féetee nii ngeen seen si photo bi mooy taw seen Modou Lo mi seen Babacar Lo muy seen Modou Lo moom la ñuy waxtaanee léegi nii bu ñu bëggoon a xam loo xam si photo bi ñuy wane te seen Modou Lo taw seen Babacar Lo nekk si. waaw photo bi dafa am ñu wax ni 1916 la am ñu wax ni 12 la bu dee 12 moom fii la Thiès. bu dee 16 la nag mën naa nekk Njaareem waaye photo boobu itam am na ci taarix donte am na version yu bari bi ko tubaab bi bëggee ginnaaw suñ Modou Lo dañ ko doon tuddee Cheikh Chef ndax moo yoroon protocole Cheikh Ibrahima moom la ko tubaab bi wax mu ni ko nag soo da ngay fexee xaar ba suñ bii génn bu suñ bii génn nii maanaam nga installé wu buy génn nga photo mais suñ Modou tamit wax na ko bu ko waxee itam Cheikh Ibrahima da koo laaj lu mu ci jublu mu ne ko Faal xanaa da ñi ñëw sa ginnaaw te bëggoon a xam jëmm ji nan la meloon ak yooyu mu ne ko tubaab day bàyyi nay pexe nangul leen ko moo tax loolu ñoom dañuy dox di ñëw suñ Modou Lo moo féete nii ci càmmoñ suñ Modou Lo moomu nag suñ Mbay Lo da koo joxoon Cheikh Ibrahima ci kaw nisër loolu nag dama dugaatee day gudd lool waaye nisër la woon daal loo xam ne ba ko tubaab ba ne jox ma sa ñaari doom yi itam dañ ko Cheikh Ibrahima laa leen jox ñaañooñ nag mooy Soxna Xadi Lo ak suñ Modou Lo suñ Modou Lo Cheikh Ibrahima da koo téewoon comme taaw ndax moom ak taawi Cheikh Ibrahima yi koo téewoon comme taaw te Cheikh Ibrahima itam téewul woon ay taawam biir këram day na joxoon suñ Tuubaa kon suñ Modou Lo moo fa nekkoon taxawaayu taaw ci Cheikh Ibrahima itam dénk ko mën nañoo wax ne lu bari ci digganteem ak nit ñi digganteem ñi ziyaara ji ci digganteem ak tubaab yi ba Màkka looy googu moo fa nekkoon chef de quartier bi nga xam ne moo daan njaareem moo daan dagg pàkk yeeg
ñi ni jàpp itam ci gaar bi wala ñu yor lu ñuy tere wala yooyu yëpp daal moom moo nekkoon ko kilifa gi nga xam ne mooy saytu loolu ba xam ku war a jàll la wala ku war a bàyyi la wala lu ñu war a fay la wala yooyu yëpp ci loxoom la nekkoon kooku mooy sëñ Modou Lo mooy taawu sëñ Babacar Lo mi ni waxtaane mooy taawu sëñ Mbaye Lo mi ñuy waxtaane waaw moom suñu bëggee xam mooy premier xalifu sëñ Babacar Lo kay ndax bi sëñ Mbaye Lo jógee 1919 moo yor xilaafa gi ba 1935 moom ci la fi bawoo juróomi at ginnaaw Cheikh Ibra ci la fi bawoo kon mën nañoo wax ni nekk na xalifa sëñ Mbaye Lo fukki at ak yu topp ndax 1919 ba 35 day mel ne 16 ans la waaw macha allah kooku mooy seen Modou Lo li ngeen di gis si photo bi ngeen di gis si photo Mame Cheikh Fall groupe bi mu àndal nan nga mën a ràññali si photo bi waaw photo bi nag ixtilaafaat yu bari am na ci waaye mel na ne wax nañu sëñ Modou Menda moo ngi ci sëñ Modou Menda moom Cheikh Ibra moo ngi ci wax nañ ne moom daal taarix indi na tur yu bëree bëri kan ak kan waaw am na ko ki ni moo yor satala gi moom nee nañu ñang la sant ba tey njabootam ñu ngi njaareem am nañu wax itam ni njabootu Mbóojeen ñoo ngi ci waaye daal li wér moom te wér moom nga xam ne ñaar ñooñu moom ñaare kenn du ko werante moom mooy Cheikh Ibra ak sëñ Modou Lo te photo boobu itam mel na ni ñoom ñaar ñoo ko waxtaane moom li tax sax ñu mën a gëm ni sëñ Modou Lo moo piloté loolu mooy soo xoolee ni mu xàllalee Cheikh Ibra photo bi ak position bi mu ci am ak itam melokaan wi mu yor nga xam ne mel na ni Cheikh Ibra takkul dara waaye sëñ Modou Lo takk ba noppi yu nekk ci wetu càmmoñ loolu am na ñuy wax ni looy aar foofu la gën a gaawe kon daal sëñ bi xam na lu bari ci Cheikh Ibra waaye mag mu la dénk ay yëfam doo ko waxtaanee kon sëñ Modou Lo moom mbiram lu nuy lëm rek la waaye am na taxawaay boo xam si doyoon na Cheikh Ibra ci lépp ba Modou Fall sax siiwoon nañ ban jàpp ni day doomi Cheikh Ibra fekk daanay wax naan day doomi xol ndax sëñ Mbaye Lo mu ko jox boole koog ab jigéenam muy soxna Xadi Lo soxna Xadi nag kenn rek la fa meññ muy soxna Soda Fall bàyyi Soda Fall googu ñuy wax di sikar soxna Soda Fall moom soxna Xadi Lo mii sëñ Mbaye Lo joxoon Cheikh Ibra moo ko meññ mu gane woon àdduna 1895 soxna Soda moom itam moom lañ dénkoon sëñ Baara Jenn moom sëñ Issa Jenn bi sëñ Tuubaa bi ko sëñ Tuubaa yabalee ngir Cheikh Ibra sampal ko kër leen fi taaraxee noonu lañ ko waxee ci la ko jox soxna Soda moom mu am fa sëñ Naar Jenn soxna Ummi Jenn soxna Faat Jenn ak ñam bokkal daal meññeef moom mujj na yaatu lool seen Naar Jenn mu seen Baara Jenn kon seen Naar Jenn soxna Soda Fall moo ko meññ moo ko jur waaye soxna Soda Fall moom soxna Xadi Lo kon sëñ Naar Jenn moomu surtout sëñ Mbaye Lo la waaye meññeef moomu nag njenne sëtoo na ci Faaleen njabootu Cheikh Ibra sëtoo ci ndax suñu Aziz Fall ak soxna Ndey Fall ak ñan bokkal ñooña soxna Ummi Jenn mi leen meññi sëñ Mor Aminta du ko yoroon soxna Ummi Jenn moom ca googa meen la bi ci des tamit sëñ Cheikh Khadim Mbacke moom sëñ Baara Khourédia ak sëñ Cheikh Mbacke tedd ñooñu itam soxna Faat Mbooba soxna Faat Jenn moo leen meññi moom tam ci boobu meññeef la kon mën nga wax daal ni soxna Xadi Lo mën a joxe woon ñu sant Sarr sëtoo nañ ci ñu sant Fall njabootu Cheikh Ibra sëtoo ci ñu sant Mbacke sëtoo ci ñu sant Jenn kon barke bi sëñ Mbaye Lo joxoon gis nga ni mujjee yaat sëñ Modou Lo nag moom dafaa taxawoon taxawaayu chef tubaab yi daa fa ñëw mu yor protocole bi xam nga la ko tubaab bi da ko woon indi ma dugal la ko mu jàng mun ko Cheikh Ibra laa koy jox waaye sëñ Modou Lo moomu day wax ak tubaab yi làkk tubaab nu mu ko neexee ba tubaab yi dem nit ñi ne ko waaw Modou Lo li nga wax foo ko jànge mu leen bu ma gisee tubaab rek laay dégg tubaab kon la tubaab ba doon jéem Cheikh Ibra def na ko ci moom waaw daana ko bind ni mu ko neexee di ko wax ni mu ko neexee macha allah waaw loolu day firndeel ne kenn du maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine yàlla na ko suñu borom gën a yokk suñu pas-pas suñu diggante ak moom ndax bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall rek wallaay esim doy na jaamu yàlla tappa seef la ndax mooy yoonu murid bi si barke borom Touba di xamal ni ñi ngi si kër seen Mbaye Lo xam naa foofu la ñuy tënkee émission bi yéen ñi ñëw si gàmmu gi si kàttanu yàlla fii si Thiès da ngeen di xam laajte loo yéen Madina Fall nga ñëw siyaar si barabu seen Mbaye Lo macha allah di leen xamal ni tamit war nañ dem kër Cheikh Ablaye Yaqin waaye kër seen Moy Ndiaye Dabaay war nañ faa dem ndax ëttu maam Cheikh Fall kër Sérif Assane Naaru Kawsara foofu yëpp dinañ fa dem ak kër gu mag te incha allah rabbi nag su ma soñoon yow daal si sa temps la ñuy joggi pour mën koo ànd ak yow nga liggéeyal ko maam Cheikh Ibra jërëjëf yow Yaqin da ngaa am ci yoon wi loo xam ni ci benn ci pakki yoon wi nga nekk muy kër Sëñ Ablaye Yaqin ay dara
nekk nag keppaaroo ci soxna Sabira te gis nga tey wane nga ko tey ba waa àddina yëpp ngi ñëw di jël ci la fa ne loolu itam nga bëgg ci penc lislaam yi mooy wane ba nit ñi mën cee jëriñoo ndax ñoom taxawaayu docteur lañu bu leen kenn seetewul woon seen cër ci yàlla mat na waaye siyaare si gi ak seet si gi yow mi yor njàqare lu bëgg a wuññiku wala nga yor aajo ju bëgg a faju yow yaa ko war a def ndax suñu borom barabu nit yàlla yi ñoom dañ fay nekkal suñu borom leen wax ne leen sax leen fi ni ma fi bëggee waaye nag ku fi ñëw ngir sax déele gi ma leen fi déyal lu mu fi sàkk mën na ko am loola waral barke ba Màkka ñi di ko seeti barke ba ci Quds nit ñi di ko seeti barke ba ci Touba nit ñi di ko seeti loolu itam moo tax barab bii nit ñi di fi ñëw di fi sàkku aajo muy faju nag bërëbu nangukaayu ñaan la nag ndax lii fi nekk ilaahiya la te ilaahiya lu ci tuuti rek mën naa jëriñ àddina ak li ci xam naa si dara tey te dinaa la ko nettali barke Cheikhul Khadim bi ma xëyee nga ni ma da ngaa génn barab bi toog naa fi fas fi loo xam ne barke Cheikhul Khadim wallahi azim fi ma toog lañ ma ko nangul fi ma toog te génnaguma mbaar mi billahi wallahi taalaahi ak ajuma ji loolu moom soo ci doon laaj commentaire di ci laaj ñu ko dëggal yaakaar naa di nga ci am ay junni am na kilifa goo xam si nee na bëñ sonal na ko sonal goo xam ne nee na fajar gi mu fiy ñëw xelam day dem ci hôpital ak barab bi hôpital ak barab ba yàgg mu ni li may bëgg naa dem ci barab bi ndax lu gaaw laa bëgg ndax bëñ bi mu may bëgg a yóbbu sil xafaar waaye nee na bu fi toogee ñaan ci bëñ bi muy jub dafa yaakaar ne dañ fay bàyyi jëm boppam defaat jeneen jëmm ndax ni mu oyofee ba muy am na ñoo xam ne maanaam nit ñëw na fi waxtu bu nekk rek ñaan fi yàlla faj aajoom loola moom dëgg la ci ku bëgg am doom te mënta am doom ñi bëgg tukki am na tey jii ñoo xam ne ñu nga ba biti réew dañ booy yëkkati sëñ Bay Lo da ngay gis ñu yëkkati seen alal tàbbal ci ne la ndax bu may tukki foofu laa jaar ak yeneen yoo xam ne mu ngi fi loolu nag moo nekk ci bërëbu nit yàlla yëpp waa kay mu ngi noonu kon yow borom Tuuba maa ne rawal mal xabaru kalma la wax lan la woon léegi maay wax loolu lu wér la ndax suñu borom dafa am ci turam yoo xam si waxaab waaye sarion mooy nga ñaan léegi gis ko léegi te taxaw ci barab di ñaan boo delloo ci taarixul islam bi abrahatu di toj ci kaaba gi Abdul Mutalib dafa génne waa Màkka ñu ñëw ci kaaba gi taxaw ñaan fa lañ doon ñaan waaye ba ñaan nga nangoo melax ñu xam ne ñaan gi nangoo na ñu dem fatu ji bàyyi abrahatu waaye